assalaamu aleykum wa rahmatullah. Maslama doonoon njiit ca armée wu jullit ñi ca jamono ba ñuy ubbi ruum, waaye ci biir armée bi amoon na benn waay bu ci nekkoon bu mënoon a sellal jëf te yàlla tax. ñu mën a jàngat ci ay jëfam lu bari. njiitu armée bii di Maslama jamono ba ñuy ubbi ruum dañoo dem ba jege ruum ñu daldi taxaw samp seeni xayma dëkk fa. ginnaaw bi ñu attaqué waa ruum ngir dugg ci seen dëkk bi ñu fekk ñooñu miire dëkk bi def ci benn buntu, waaye buntu bi doon lu jafe lool ngir jullit ci dajji ko mën a dugg ci biir. ànd ak loolu yépp bu ñu demee ba foofu waa ruum dañuy yéeg ci kaw miir bi di leen sànni ay fett di rey ci ñoom lu bëree bëri. benn bés jullit ñi attaqué waa ruum def lu ne pour dajji buntu bi mënuñ ci dara ñu daldi dellu ci toog seeni palaas. benn waay toog di xalaat ci guddi gi ne est-ce que moom du dem mu fexe ba bënn miiru gaañi comme gaañi ñëpp wàcc nañ, bu ko defee bu jullit ñi ñëwee ñu mën a am fu ñu jaar dugg. ci la waa ji daldi jóg daldi armé wu ba jekk. ginnaaw bi mu yeggee ci bunt bi fekk ñëpp wàcc mu nekk ci miir bi di ko bënn ba am ci bënn. bi mu ko bënnee ba am fu nit mën a jaar mu bàyyi foofu bënn bi daldi dellu ci ndànk dugg ci xaymaam toog. ca ëllëg sa Maslama woote waat ne nañ attaqué waat. ginnaaw biñ demee ba ci bunt ba ñu taxaw fekk ñu ngi bënn ci weti bunt bi benn bën ci la kenn daldi gaawantu ci ñoom jaar ci bënn bi dugg ubbi buntu gaañi jullit ñépp dugg ci biir ruum. nees tuut waa ruum tàmbali di dégg ay kàddu di sab ci seen biir dëkk bi, waaye lañuy sab yépp ñu ngay naan allahu akbar. waa ruum daldi génn ñu daldi jaxasoo ci biir dëkk bi xeex fa xeex bu metti, waaye ci la borom bi dimbalee jullit ñi ba ñu gañe leen. ginnaaw biñ génnee nag ba dellu ci seen biir xayma yi, Maslama daldi woo jullit ñi ñépp ba ñu daje mu ne leen kan mooy ki demoon fale bënn miiru waa ruum bi ba tax ñu man see jàll ba gañe leen tey jii. waaye kenn wuyu ko ci biir mbooloo mi. mu daldi leen répété laaj bi ba ñetti yoon kenn wuyu ko, mu daldi bàyyi dem toog. ci ëllëg sa Maslama ñëwaat woo leen ba ñu daje ñoom ñépp. mu baamtuwaat laaj bi ba ñetti yoon waaye kenn waxul ci biir mbooloo bi. mu daldi giñ ci yàlla ne waa ji def lii de bëgg na koo gis te bëgg na koo xam balay génn àdduna. mu daldi dellu toog ci xaymaam. biñ demee ba ci guddi si waa ji bënnoon miir bi daldi génn si ñëw ba ci Maslama, waaye bi muy ñëw dafa masque kanam bi ba doo ko mën a xàmmee mu ñëw ci moom toog. ci la ko Maslama daldi laaj ne ko ndax yow yaa bënn miir bi, mu ne ko su fekkee ne ñetti charte yi de nangul nga ma ko dinaa la wax ndax maa bënn miir bi wala déet. Maslama ne ko bismillah, yow lay déglu. mu ne ko bi si jiitu mooy doo ma laaj sama tur, te tamit doo sàkku ci man ma dindi kaala bi ma def sama kanam gi, waaye tamit doo ma jox lenn ngir ne xalee ma ko. Maslama ne ko waaw nangu naa. mu ne ko man mii maa bënn miir bi. waa ji daldi génn bu gaaw laqatu ci biir xayma yi ba jot xaymaam mu toog. Maslama daldi yéemu ci yàlla lool daldi laaj boppam ne jëf jii de su sellut amul benn jëf bu sellati ci kaw suuf. ginnaaw loolu Maslama saa suy julli bu su juutee rek day ñaan ci yàlla yal na ko yàlla dékkil ak waa jile. kon yow sama mbokkum jullit, jàngat bi mooy ak jëf jooy manti def ci kaw suuf te mu doon jaamu yàlla na nga fexe ba sellal ko te yàlla dongu tax. ndax jëf joo mën a jëf ak lu bari su fekkee ne yàlla taxul bu yowmal qiyaamee danga koy perte. te yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na jëf yi yépp ñu ngi aju ci yéene, te lépp lu waay yéene rek loolu lañ lay fay, moo xam mu doon lu baax wala mu doon lu bon. yàlla ñu yàlla may ñuy sellal suñuy jëf te moom dong mu tax. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.